parce que boo waxee ni Barthélémy Dias il est mort politiquement dañuy jàpp ne da ngaa far wala dara waaye li ci kanam rawul ay bët parce que Barthélémy Toye Dias tey ji dañ ko rajee ci assemblée ba moom nag décision de justice la woon dañ ko daanoon léegi nag tey jii la El Malick Ndiaye mi nga xamante ni mooy njiital assemblée ba prononcé décision boobu daal di wax ni Barthélémy Dias bés ni que tey doon député loolu nag ministre de la justice moo ko sàkku ba tax na as ma lay laaj Barthélémy Dias dàq gi ko dàq assemblée bi affaire politique la wala loolu yoon la ndax damaa foog ni xanaa dañ ko waroon a dàq lu jiitu tey waroon ñu ko bàyyi sax muy bokk ci élection yi bay gagné ñu lay door a dàq loolu nga ma ci mën a expliquer. Barthélémy Dias loi dàq na ko ci assemblée bu yàgg waaye dañ ko faa bàyyi woon kan moo ko fa bàyyi woon Aïssata Tall Sall mi nga xamante ni moo nekk ministre de la justice moom moo waroon a bind président assemblée ngir mu génne Barthélémy Dias ci assemblée bi. waaw ginnaaw boo xamante ne defoon na loolu kon Barthélémy Dias dootul sax mën a nekk candidat bay nekk tête de liste wu sàmm sa kàddu ginnaaw nag nu mu tudd Aïssata Tall Sall defut woon loolu ba état boobu daanu beneen état ñëw ñu am beneen ministre de la justice am beneen président bi mu ñëwee moom ci jëmm mënoon na ko def waaye bu ko defoon dafa am lu muy nduru maanaam bu ko defoon dina def loi de waaye dafa am lu mu ciy perte politiquement te Barthélémy Dias loolu la doon tenté parce que politique victimisé wu daf ci xaw a bokk te Barthélémy Dias dafa bëggoon a dugg ci cadre boobu loolu taxoon waa Sàmm Sa Kàddu def provocation bu toll ni jël Barthélémy Dias def ko seen tête de liste ginnaaw bi nga xamante ne nag maanaam ba ñëw ci politique maanaam foofu ngay xamee man politique bu Ousmane Sonko ak stratégie bu Pastef parce que bàyyi nañ ko mu lal ay plan am ba noppi maanaam ba jàppoon ni bu fekkente ne woon dañ ni ko doo nekk candidat mënoo nekk tête de liste bi dagg listam boobaa kon tey victoire bi nga xamante ne waa Pastef am nañ ko du am sens dëgg. est-ce que loolu loi la est-ce que loolu yoon la est-ce que yoon noonu la war a doxee moom dañ ko waroon a rajo bu yàgg te rajewuñu ko ñu bàyyi ko ba mu dagaan baatu askan wi ba ñu jox ko ngir mu dem assemblée teewal fa askan wi amul leen luy def di ko rajo ngir dafa am décision de justice la est-ce que loolu politique la wala yoon la. loolu politique la yoon ak politique ñoo ànd yoon ni muy doxee politiciens yi ñoom ñoo koy déterminer daanaka parce que politiciens yi lépp ci seen biir la tënku ndax ñoom ñooy voté loi yi parce que ñoom ñoo nekk ci assemblée bi léegi ñoom loi am na nu ñuy jëfandikoo loi ci seen kaw moroomu politiciens du baax ci ñoom donte loi lañ def parce que dafa am loolu mën naa indi nu ñu koy waxee maanaam crise politique bu ndaw donte sax du nekk bu am ampleur mais mën na indi crise politique bu ndaw ndaxte le fait que ñu jël loi bi teg ko ci kawam fekkoon mu doon laaj rek day am lu muy nduru te ñi nga xamante ne ñoo waroon a appliquer loi bi ci kawam. mooy waa kër Macky Sall yi ñoom ñoo ko bàyyi woon noonu mu jàll. léegi kon su Ousmane Sonko ñëwaatee ñëw rek am problème ak Barthélémy Dias daal jël loi bi rek dóor ko ci kawam day nduru règlement de compte xam naa loolu lañ doon éviter. léegi ëllëgu Barthélémy Dias ci politique parce que maa ngi dégg ñu ni dañ ko yónnee délégation spéciale ci mairie bi te boobaa mën koo foqati comme ni ñu def député bi. léegi kon ëllëgu Barthélémy Dias ci politique lan la war a doon moom kon li mu doon wax naan Ousmane Sonko dana ma rey politiquement wala ma rey ko politiquement est-ce que moom nekkul ci sukuraat nii. Barthélémy Dias nekkul ci sukuraat il est mort politiquement depuis ba mu tàqalikoo ak Ousmane Sonko boobu la dee politiquement ndaxte moom mësul am avenir politique da doon wékku ci ay nit rek ak di wax di saaga bi mu demee nag ba nga xamante ne fi avenir politique am nekkoon dëgg-dëgg mooy ci ànd ak Ousmane Sonko doxal avenir politique am loolu la salfaañe neexut a dégg nag. parce que boo waxee ni Barthélémy Dias il est mort politiquement dañuy jàpp ne da ngaa far wala dara waaye li ci kanam rawul ay bët parce que Barthélémy Dias dafa amut lenn loo xamante ni mën na koo proposer nit ñi ba mu tax ñu fal ko ci. mooy borom Dakar. déedéet maanaam loolu moom ay wax la rek borom Dakar moom lu ñuy wax di ko sànni la waaye ki moom Dakar bu élection yi jàllee wane na boppam. mun na wax naan mooy borom Dakar de. loolu te waxoon na bu élection yi jàllee ngeen xam kan mooy borom Dakar. bu élection yi jàllee te gis na ni gars yi neen dañoo tiit ci Barthélémy Dias moo tax ñu teel ko génne assemblée bi. Barthélémy Dias ci jëmmam ñu nag moom nekk na woon nañ assemblée depuis 1 an tàqalikoo nañ. booba Barthélémy Dias nag ci bañeeru Yewwi Askan Wi la demee woon yéen Barthélémy Dias ay opposant ngeen woon. déedéet yéen ñëpp ay opposant ngeen woon kenn fare woon ak pouvoir. mais teew tàqalikoo woon nañ politiquement parce que